Touba Khayra Touba Khayra Touba. yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Khayra lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle chambre à coucher wala nga bëgg réfection maanaam defaraat ba mu yànj lool bul am jaaxle dawal gaaw chez Touba Khayra tapisserie menuiserie yemul foofu de ñi bëgg seeni coussin oto ànd ak jamono ak qualité Touba Khayra moo si mën loolee lépp mbokk yi ci ay prix maanaam njëg yu exceptionnel jàppandi lool jàpp leen adresse bi ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar cité Safko ay ndaw yu sawar dynamique te mën lañuy def ñoo fa nekk mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble loolee ci 77 498 72 72 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12 ak menuiserie tapisserie Touba Khayra njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk. Touba Khayra Touba Khayra. ñaar. te da nga maa waxoon fu kenn nekkul nga ne ma Ama Baldé ku muy bëreel xaw ma nag yaa ma ko waxoon fu kenn nekkul. nga ne ma Ama Baldé ku muy bëreel ku dul Modou Lo maa ngi yow ñoo ko waxtaanee woon nga ne ma ku dul Modou Lo Ama Baldé laa faral. loolu kay wax na ko Sa Touba day tas yaakaar day këpp yalwaan Sa Touba day tas yaakaar day këpp yalwaan moo tax. yàgg ukambe bi yàlla na yokk. léegi xaaral tuut daa am lu ma leen bëgg a leeral foofu tuuti itam. dama bëgg ñu bàyyi xel benn affaire mooy gis nga man Sa Touba wax naa leen ko loolu benn ñaar nee naa leen séntu naa sax indi mbër ci làmb ji ñu door ko mu daaw du ma yàlla du ma yónanti du ma xut sama damay ñaan yàlla rek mu may. xañ na nag yàlla mën na tuuti làmb ba saa yu ma àndeek mbër ci moom la ñuy rafet njort ba keroog muy ñàkk wala yàlla di def loolu may suñ borom la yàlla moo koy def parce que du man kese maay ñëw ci mbiree làmb doon ñaankat tey man ma ànd ak Talfa wala ma ànd ak Fra wala ma ànd ak mbër bu mun a doon ci àdduna tàkku sa yàlla tudd ci sa defet wallahi la azim bu ma doon dem ci jaww ji da ngay daanu mais pourtant man xañ na nit ñi ñoo dul am seetlu rek mais damay ànd des fois ma am booy yoo xam ne danaa leen gunge ci stade ñëw nii ci arène nationale ñëpp xam nañ ma ak ñoom te dañuy ñëw ñàkk seen combat yàlla muy kenn dara muy continuer xañ na kay li ma yàlla dimbale mooy bis yi nga xam ne mooy bis yi gën a mag nit ñi gën cee ràññee ko gën ma cee bàyyi xel yàlla daf ma ciy dimbale suturaal ma ci may ma ci ndam mooy à chaque fois mooy ci combat yi nga xam ne dañ ciy xaar ndax keroog bi may taxaw ne leen dinaa indi diw ak diw lim ñi nga xam ne ñoom laa war a indi ci làmb ji ñëpp ngi doon bàyyi xel di xaar loolu lan moo tax ma dugg ci live bi ne leen carrément Zarko dana réussir ci Gris Bordeaux loo xam ne Modou Lo réussir ko Balla Gaye réussir ko Eumeu Sène réussir ko Ama Baldé réussir ko te moom ci jëmi boppam moom xamal na ko boppam parce que gis nga ko daan na ko ci ay secondes ci ay minutes yu néew yoo xamante ni fi mu toll ci la ko daal kan moo ko mës a def loolu Gris Bordeaux kan moo ko mës a bëri moom daan ko ci ay 5 minutes 3 minutes ndax mës na am ci làmb ji fii man gisuma ko boobu. ku ko mës a daan ci temps bu gaaw. ci temps bu gaaw waaw. Yékini daan na ko 1 minute 45 secondes. merci beaucoup mobile ndax nga dimbalee ma loolu. dóor ko tànk bu këpp. waaw léegi nag fi nga xam ne moom laa la ci leerale mooy bi mu koy daan ci 4 appuis la ko daane. waaw da koo njiin mu këpp. waaw kay léegi nag man fi may waxee dama leen waxoon ne leen dana ci réussir lu ci kenn réussir mooy daan ko jël boo xamante ni ñëpp danañ xam ne kii da ko daan jël bu leer nañ watoo ci kawam. te moom Zarko bi ñu taxawee ci digg géew bi bu ngeen xoolee image da ngeen ko gis bu leen neexee moom da ngeen koy gis live ngeen laaj ko lan laa ko wax. Zarko mun a ko wallaahi la asim bul xalaat dara fu mu taxaw fekk ko fa nga jàpp ko kii lu mu def daanu tey parce que moom la yàlla àndal ci bis boobu tey ñun duñu ay daw làmb man du ma curiser ci làmb man mbër bu ma ànd ak moom su ma ànd ak Fallaye de nit ñi dañuy xam ne Fallaye laa àndal su ma ànd ak Modou Mbacke dañuy xam ne Modou Mbacke laa àndal su ma ànd ak mobile dañuy xam ne mobile laa àndal man du ma curiser du ma nëbbatu parce que ragal yëpp yàlla la te nit ki bu fekkee ne daraa ngi ci yow te muy dëgg bul ragal ba ñu ma commencé di ci gaalu mais mos nga indi mbër ci làmb ji mu leer la tey mbër bi
ndam li mu ngeeg moom quoi nga ñëw ba si biir après ngeen am ci mbetteel ñu daan ko. xam nga yow à chaque fois nga gis mbër yoo xam ne ñoom buñ paree ñoom ñoo waxal seen bopp. Modou Mbacké mi bëri na làmb yoo xam ne maa ngi moom ñoo daan toog esat bokk fenn fuñ toog balaa làmb jee daw ñu waxtaanee làmb ji man ak moom barki Seydina Mohamed làmb jeex na ba tàyyi ñi dend ak ñun maa ngi moom ñi dend ak ñun ñëpp yëkkati loxo jox ñu ko. mu ngi nii bu amul na ma wax ne mu amul. non loolu dëgg la loolu moom du ma ko weddi. Mor Mbacke foofu la waxee woon Ama lay faral. ah. non foofu loolu la waxee woon Ama lay àndal. dañ ñaan toog ci làmb ñu ne ko fii nii ñooy kii mooy daan maa moom ni ko waxtaanee bañ pare ñu jug dem ñibbeendoo loolu moom dëgg la. ma ne foofu la waxee woon ne Ama lay àndal léegi. waaw non loolu yàgg dama bi comme bëgg ci waxaat garaawut mais xam nga lu may waxaat commentaire yi ndam yàlla moo koy joxe Ama Baldé yaakaaru Sa Touba yaakaaru kenn pour am ndam. damay tooj di neexal nii di fo Ama Baldé yaakaaru kenn pour am ndam entraînement la yaakaar ak yàlla ci commentaire yi quoi pour ñu xam loolu Ama Baldé Sa Touba mosu koo indi ñoom ñaar seq liñ boole Serigne Saliou moo leen boole. kii dafa bëgg Serigne Saliou. waaw ma ne moom bi muy bëreeg Modou Lo sax Ama bi muy bëreeg Modou Lo dimanche la war a bëreeg Modou Lo vendredi la maa ngi moom ñu ngi kaañoonte di messageante WhatsApp appel vidéo boobu ngeen gis noonu bi combat Modou Lo Ama Baldé jeexee ñoom ñaar ñu ko doon wax man maa ko woo Ama Baldé parce que Modou téléphone. dara wallahi la asi. ban jour avant combat bi. biñ bëree ba pare biñ bëree ba ci suba gi. ba ci suba ga. man maa woo Ama Baldé appel vidéo parce que Modou yi jour boobu Modou ngi libéré Gambien yi pour ñu ñibbi appel vidéo boobu circulé woon na ci internet bi. vendredi maak Ama dama ko doon tooñ di ko message nii di ko gré. wallahi azim mu naan ma pare naa ci yéen ma ne ko man booy ñaa laay préparé mais yow pare naa ci yow ñuy balagante mu naan ma en tant que taalibi Serigne Saliou naan ma ci la ma doon waxee sax naa ma uufóor laay indi uufóor yooyu noonu laay indi tegal la ay canti Serigne Saliou xanaa sa yaram dana daw ñuy balagante mais taxul làmb gis nga la ma lay wax benn affaire lu suñu jege sama moo ko dàq. dëgg la lu leer. tey Ama Pikine lay représenté man Parcelles lay représenté mais nag dama ne la loo ma jege te boolewoo ma ci li nga xamante ni moom laa bokk damay jàpp ne sama loxo waru cee dugg. dëgg la lu leer mais léegi Falaye 2. man il fallait que ñu comprendre ma barke Serigne Saliou Mbacké il fallait que ñu comprendre ma man damaa bëgg ñu xam ne man ci làmb du pour. luñ la boolewul boo doo si bokk. waaw du pour ne man damaa ñëw ci làmb pour ay doomu adama wala ay mbër baa man Modou Lo laa xamul lu ma ko def ci àdduna ndax nam ma defa tax wax naa ko waxati ko li ma Modou Lo ji keneen ku ma ko ji foo mën a nekk ci àdduna boo amee bis ma taxaw la. Zarko mi boo gisee yemalewu ma ko dara moom it Zarko day taal otom di ñëw ba Touba di ma fekk sama kër di ànd ak ay nitam di ma yendu soxnaam guddeeg bëccëg su waa ngoon dafa ma koy woo téléphone. boole ma ci boppam te ba dara du dara la sama diggante moom ba pare mu nangu loolu ba pare jël ma tax ma ci boppam lu ma ko wax na ko lu ma ko waxul waxu ko. gis ngeen ko sax combat bi bu daanee bu làmb ji jeexee lu mu guddi Zarko sama kër lay ñëw fa lay reersee ñu ànd toog waxtaan mu door a ñibbi mais ko loolu ku la def joxul cër du ko def. waaw dëgg la lu leer nga wax léegi Falaye le 16 Sa Touba Falaye le 16 Sa Touba mooy indi Franc de loolu moom problème la si yéen déjà parce que Sa Touba moom élément perturbateur la. waaw mais man bu ma ànd ak moom kan laay àndal fan laa dëkk Parcelles xanaa àdduna du neex laa ba man ma ne damay ànd ak Ama Baldé jëm arène nationale moo war a jàkkaarloo Franc la. waaw moom laa wax. am na loo xam ne xel da ko mënta nangu. est-ce que yaa ma dégg man chaque jour ma wax leen ko gis nga kenn mënu ma jaxase ak àdduna. nit bu ma seqee yow kóllëre seq naa ko ak yow waaye nit du tax ma wax ci yow lu ñaaw wala ma di ko def man kenn xaw ko ci loolu kenn mësumaa gis yéen ñii ku mës a gis ci internet Sa Touba wax nit lu ñaaw wala mu def ko waxal. déedéet sëguma ko de. man sëñ bi dundee ma loolu quoi parce que adduna bi dara dafay yàggul lii làmb la rek yi fi seytaane la rek lii du dara. dëgg la mais Falaye laa bëgg mu ñëw foofu Falaye loolu du leen perturbé am Sa Touba war a indi Franc Ndiago nekk si ginnaawam. waaw ban perturbé doo bàyyi yooyu. waaw bàyyil Falaye ñëw. loo bëgg a incité ci mu indi Franc ñoom ñaar jubawuñ yàlla xeeb doole jubawuñ kay ñoom ñaar bàyyi mu sedd. Modou Mbacké nag yow yaa bëgg a indi nag affaire ñàkk jubóo
waaye man kay non damay laaj. non mais ki wax loolu ci commentaire yi moo ko bind ne ñoom ñaar neexoowuñ mu ne même contre B52. Mor Kase bàyyil ba le 20 février incha allah bu ko defee ñu dox si jàmm. Mor Kase bàyyil ba le 20 février incha allah après ñu dox si jàmm. Mor ku waxut ci nit rek gis nga nit bu ne la bëggut a wax ci nit rek parce que dafa am fu mu la bëgg a yemale. bu fekkoon da nga ko wax ci Modou Lo léegi bu ne la Modou Lo bis sans lii ak laa man xam naa jikkoom xam naa ko baax maa ngi moom xamante ne xam nga sax góor daa moomul yenn yi parce que itam day am loo xam ne bu yàggee day mel ne da ngay bëgg a jël nit ki jaxase ko àdduna te gis nga nit saytaane yàlla rëbb na kuy yee fitna yàlla rëbb na koo xamante ni tey day xool luy féewale ay nit wala luy yokk aw ay nga di ko def te gis nga nit man su ma leen joxee cër ba bu ma leen fekkee ngeen di live ma taxaw di leen di patienter seen live di leen seetaan di dugg seen live di wax il fallait que man cër bi ma leen jox ngeen dina ko delloo parce que man it dama am ay nawle te dama am ay mbokk te dama am ñu may suivre comme ni ñu leen di suivre yéen di ma bàyyee xel te gisuñu ci man lu ñaaw dégguñu ci lu man lu ñaaw te yaakaar naa man awma sens interdit ci benn live parce que lii yombul bëriwul sëriñ su koy def suy fes ci internet bi sax di dugg ci ay live te nit fekk ko fa dugg ci live bi yéeg jàkkaarloo moom ne ko jox ma sama xaalis wala def ma lii wala def ma laa te yaakaar naa yéen ñëpp kenn mosu ko cee def. non Alaaji Sa Touba yow nit ku baax yow Sa Touba. yow nit ku baax nga yow nit sans façon la man ni may dundee sama àdduna. billaahi wallaahi taalaahi du caaxaan bu fekkee toog naa. léegi Sa Touba xaaral ma laaj la benn affaire. xaaral ma yeggale bu fekkee toog naa. xaaral pourquoi yéen bu ngeen toogee journaliste yi ñu yor site internet yi ñu leen di poser question ngeen leen di tontu te bu ngeen ñëwee ci ñun suñuy live buñ leen laajee. waaw léegi baal ma leeral la foofu baal ma leeral la foofu yaa ngi juum. waaw non waaw leeral la foofu parce que ñun dañ leen di laaj. baal ma ñëw. ñu suivre YouTube boobu noonu. ñu ngi suivre ñu bëgg a xam fii dañuy laaj. da nga maa laaj baal ma leeral la ma ne. waaw. barke Serigne Saliou mi ma yaakaar àdduna ak alaxira man journaliste yi mosuma woo journaliste yi ne ko kaay jël si ma ñoom ñoo may woo au contraire ñu ngi may dégg ñu ci bëri dañ may woo téléphone pour bëgg ma am entretien may bañ parce que man bëgguma ñu yaakaar man damay topp ci internet bi rek. xam naa loolu mais ñoom bu ñu ñëwee dañuy poser question. moo xam ci sa question. poser question ngeen ne. soo waxee nii da nga may perturbé li nga ma laaj ci laa lay tontu da nga may déglu. man sama live moom ku ñëw dama question yi amateur yi gars yi bëgg dama koy poser. mais da nga may laaj li nga ma laaj laa li nga laaj ci laa lay tontu mais il fallait que nga déglu ma yooyu tam moom. waaw loolu laa lay leeral rek. da nga maa laaj kay déglu ma rek ma leeral la dama ne la journaliste yi ñu ci bëri bala ñoo ñëw parce que yow yaa ma soxla ñëw pour jël ma entretien soo ñëwee ba sama kër toog bala ngaa taal sa caméra yi lu mu bëggul nga laaj ma ko dinaa la ko teel a wax bala ngaa kii dinaa la wax ne la bu ma posé bu ma laaj ci lii bu ma laaj ci lee boo bëggee ndax soo ma ko defee dinaa yàq sa émission ndax du ma la ci tontu maanaam man question yi ñu may mën a posé ci live ma tontu ko sax fekku ci journaliste parce que xam nga lu tax live da ngaa dugg amul luñ programme da ngaa dugg daje fekk ku ne. journaliste léegi nag Sa Touba loolu dafa am lu ma la ciy dolli Sa Touba baal ma tuuti ma am lu ma la ci dolli. gis nga àdduna bii ñu nekk. ak fii nit ñi di daje di fi waxtaanee fii di fi live. amul benn doomu aadama bu fi nekk bu am yitte jaxase nit ak nitam wala jaxase nit ak àdduna wala fexe kenn am ak kenn problème. fii mobile 2 da fii yéeg wala fàllaay yéeg fi wala nangam yéeg fi wala kenn yéeg fi. ñu ne ko dégg nañ ne yow ak diw da ngaa am problème. moom ndayu mili gi ñu laaj moom mooy am matu ne ah loolu ni nga koy déggee laa koy déggee te yem ci. waaye du caageen ne bu la nit ñi laajee dañ la bëgg jaxaseeg diw wala dañ la bëgg jaxaseeg diw liñ lay laaj nii. nit ko bind ci commentaire yi ne même Franc contre Bombardier moom indiwu ko mais Sa Touba bu ko neexee Franc contre Bombardier indiwu ko Sa Touba wax na wax ji moom Franc du bërëm parcelle diwooy bërëm mais kóllëre bi ko booleeg diw moo ko booleeg diw mais du nit ñi dañ lay jaxaseeg nit ñi yow yaa ko waxal sa bopp journaliste day ñëw sa kër nga ne ko lii bugguma ñuy wax ci lii bugguma ñuy wax ci lii bugguñu ñuy wax ci mais Sa Touba buggul continuer di dundee noonu parce que bu buggoon continuer di dundee noonu day toog ba chaque émission mu def ko mais moom mooy yéeg ci live te moom Sa Touba mi yéeg ci live xam na ne live nekkul da nga yéeg ne moom maa ngi yéeg waaye bu ma kenn laaj lii maa ngi yéeg waaye bu kenn bind lii ci commentaire yi Sa Touba xam ne mobile day yéeg ci live rek automatiquement rek nit bind mobile yow yaa ngi sar koo di temps yi da ngeen am benn problème bu demee nii ak nii ak nii ak nii mobile tontu ci direct wala mu bañ cee wax mais nekkul ki ko bind daf la bëgg jaxasee ak nit ñi yow léegi gars yi jaxase la ba nga am problème ak diw wala nga jaxasoog diw wala nga réeroog diw wala nga après gars yi gaje ci laaj ñoom ci ban ñoom ci lan fii ñii di la laaj nii yëpp amul ko ci am site internet amul ko ci am compte YouTube bu muy dugal vidéo
kon buñ la jaxaseeg nit ba ngeen réeroo ba nit ñi di ko seetaan après ñu gagné ci lan amul njëriñ pour ñu jaxase la ak nit de mais c'est juste que live la Fallaye mi ngi wax sànq ma ne ko maataay lu ma neex laay wax moom xam na ne live la. ci mën a waxtaan bu neex après ñu posé keneen ñu eggali quoi moom mu nekk ci live ba daane lamb wax ci leneen. non man kay wóor na sëñ Tuubaa yàlla na ma yàlla jënd ci milieu làmb rek barke Cheikhul Khadim ndax vraiment dem naa ba léegi bàyyi neex maa ngi ziar wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke